salaamaaleykum les députés de taxawu Sénégal na ngeen def maa yéen a ngi ci jàmm na ngeen def ak njaboot yi am ngeen 2 minutes seen taawa ma laaj leen ay question yu ndaw rek wallaay Achib du yàgg may leen ma 2 minutes rek am ngeen wallaay Achib merci beaucoup démb dañoo gis ca séance plénière ba la amoon ca la Assemblée nationale ngeen def seen plaidoirie wax dëgg yàlla seen plaidoirie yu exceptionnel vous avez bien démontré vous avez bien fermé le point vous avez été radical sur le non à l'amnistie etc. Vous avez développé oui ñi yàqule ñi taal seen yëf ñi borom agent yi ñen rey seeni doom ñeneen moom daal vous l'avez franchement macha allah ci plaidoirie bi ngeen def c'était extraordinaire. ma bëggoon leen a laaj benn question bu ndaw xam naa du yàgg wallaay Achim dina neex a tontu bu fekkoon ne bi daam bi pare booy borom bëti sew yi buloo la kay mooy gone gu éloquente ki rek ay sa tatal sàll wallaay Achim moom la dama bëggoon a xam buloo bi mu waxee ba pare bu indi woon toutes les réponses toutes les précisions ngeen gis ci réponse yi indi ak précision bi mu que ne loi d'amnistie bi kat bokkul ci couvrirul les crimes de sang que ne couvrirul les crimes de sang da ngeen di voter oui ou da ngeen di voter non laa bëggoon a xam bu fekkoon dana képp koo xam ne rey ngeen ñi ci rey ñooñu loi bi couvrir leen ñi rey dañ leen di topp justice condamné leen ne leen naa crime de sang yi bokku ci ñi nga xam ne loi bi couvrir na leen. Parce que man bi ngeen pare ñun Sénégal man ak waa Sénégal ñëpp on était sûr et certain à 100% que yéen ñëpp non ngeen doon voté parce que bu ngeen xoolee seen plaidoirie da ci gën a fës sax moo yàq yeeg saccage yeeg banditisme yi nangam waruñu génn avant ngeen ñëw ci moor yi ñëw ngeen ci moor yi lu mu leen ko bañal def le conchet mais bu ne woon non crime de sang yi bokku ci da ngeen di voté non ou pas gëm naa ne non ngeen di voté d'après li ngeen plaidé parce que am na ñoo xam bëggu leen ñu génn kaso waaye dama yaakaar ne vous avez oublié que ni ñooñu ngeen naan ñoo toj ñoo saccage man dama bëgg a xam kañ leen bokkul ci yéen wala kañ ngeen décidé abandonné leen boole leen ci Pastef ndax ni ngeen waxee moom Pastef ngeen leen boole ñi nekk ci kaso bi di croupir am kaso parce que ñii dañoo doon talp na ci mbedd mi ñuy jël taabu jàmboot yéen moom bi ngeen waxee ba pare dañoo sentir nettement que ne Pastef leen bokk. te man si je me trompe pas 70% ci ñooñu ba ñuy dem di wuy ji l'appel de Yewwi Askan bi pour ñu kaas li leen metti manifester li leen metti ci réew mi booba xaaf moo sañ ci Yewwi Askan bi te xaaf mi ngi woon ci biir Yewwi Askan bi man daal j'arrive pas à comprendre la kañ ngeen décider génne leen ci ñi leen doon xeexal. Je pense que sur cette question-là, sur cette session plénière, vous avez fait de la politique. Mais de l'indique. Parce que là, vous venez de faire une chose, c'est vraiment fatal pour vous. Moi, quand vous avez dit askan bi, ngeen buux leen ne leen yéen a ànd ak waa Pastef. Parce que ñooñu ñooy askan bi ñoom ñoo amoon lu leen metti wàcc ci dëkk bi ñooñu représenté woon ci mbedd mi ci kaw tali bi. ngeen ne leen non kon loi bi duñ ko voté dañuy voté non parce que ñi ci yàqule autant yéen taal saccage yi dëkk bi brûlé am réew kenn mënu ko defar ci ay taal ak ay yàq peut-être yi peut-être loolu ngeen plaidé te loolu mooy ñun askan bi kon li ngeen bëgg na ñun waa Pastef lañ yéen laaluwuñ ci yéen takkuwuñ ci yéen ñi doon toj ak yàq ak yooyu laaluñ ci yéen takkuñ ci yéen juum ngeen wallaay Achim mais bëggoon naa xam nag buñ ne woon non crime de sang yi kii wuñ leen yéen lu ngeen di voté bu tey yéen a ngi ci commentaire yi ngeen bindal ma ko non ngeen di voté wala wii wallaay Achim taxawu Sénégal gone yi ñoo xam ne mu rekk lii